Salam alaikum la famille 24 février l'an 2026 Iran États-Unis lan moo xew l'heure est grave comme d'habitude li xew États-Unis c'est facile Bragg David yi ñëpp xam ngeen ko un général armée américain moo xamal ki nga xamante ne mooy Trump ba pare tweeté ne ko carrément attaque bu États-Unis nar a attaqué li nga xamante ne mooy Iran États-Unis mënta attaqué Iran te du ñàkk li nga xamante ne ay soldaaram ak ay porte avion loolu nag la Bragg David wax. li nga xamante ne wax na ko nag métti na trop Trump parce que nekk na benn général ci armée américain ba léegi mu ngi nekk en mission en action mu wax carrément loolu Trump ba pare tweeté ko li nga xamante ne Bragg tweeté na ko li nga xamante ci compte tweetam bëri na ay polémique yi mu am envers États-Unis parce que ñu bëri dañoo jàpp ne humiliation totale la envers les Amériques parce que nee na carrément bés bu États-Unis attaqué Iran États-Unis dina ñàkk ay nit dina ñàkk ay li nga xamante ne mooy ay moyens militaires leneen li nga xamante ne aussi France mooy Charles Kushner mooy ambassadeur wu États-Unis bi nekk ca France lii mooy 2 fois muy wax ay njaaxum gouvernement français di ko convoqué muy bañ a répondre premièrement dafa waxoon dafa nekk en congé du répondre li nga xamante ne mooy gouvernement État France par rapport ci convocation encore mu def ay dérapage démb ñu convoqué ko mu ne du répondre lii nag day wane carrément France existe que de nom humiliation totale la ambassadeur u États-Unis bi nekk biir France humilier li nga xamante ne mooy gouvernement français kon France africain yi kese la ñu yem lu mel ni ambassadeur nga taxaw nga wax lu grave ay dérapage ñaari yoon ngay attaqué gouvernement France di attaqué état France amul lu Charles Kushner waxut lu gën a grave lu gën a dangereux biir France ba pare gouvernement bi convoqué ko pour ñu war a wax ak moom mu ne du tontu dafa nekk en congé dafa nekk en vacances maanaam daal France réewu africain yi la ñuy yem lii day wane que ne France réewu africain yi dëggantaan la ñuy yem mais li gouvernement France décidé tey ñu ne ambassadeur États-Unis boobu Charles Kushner duñ ko mettre loo en contact avec le gouvernement français maanaam daal du amati possibilité mën a wax ak li nga xamante ne ministre français yi wala gouverneur yi wala député yi lii mooy sanction yi nga xamante ne France teg na ko ci kawam mais ambassadeur bi daal faalewu leen jël na famam dem na congé nee na instant yi amagul jot pour tontu li nga xamante ne mooy France day wane que France marionnette la devant les Américains kon loolu humiliation totale la envers li nga xamante ne le gouvernement français leneen li nga xamante ne aussi am na mooy kii di Witkoff ki nga xamante ne mooy Trump dafa ne carrément Iran xamul lan moo tax Iran pilier wut ci bëgg-bëggam Donald Trump moo wax loolu mu ne lan moo tax Iran bi léegi dëgër bopp jamono jooju may wax ak yéen xam ngeen lan moo xew ca Iran Ayatollah Khamenei barke démb dafa dajale gaa yëpp généraux yëpp dajale leen commandant yëpp mu dajale leen ku nekk mu ut sa remplaçant ku nekk ci ñoom am nga ñaari remplaçant kii bu dee kii moo lay remplacer même Ayatollah Khamenei am na ñaari Ayatollah yoo xamante ne ñoo ko pare pour remplacer lii mooy gëm yàlla Ayatollah Khamenei ut na sax ki koy remplacer jamono ji ki nga xamante ne moo koy remplacer tey dinaa leen ko wax ci sama live bi nee na ko sax désormais léegi yaay jël lépp luy commandement bi man damay toog xaar dee désormais kooku la samp carrément yéen nag bu nekkee xam ngeen kan moo remplacer Ayatollah Khamenei ngeen wax ma ko ci commentaire yi mais tey dinaa def live wax leen kan moo nar a remplacer Ayatollah Khamenei ki mu fal ak keneen ki nga xamante ne moo toppaat ci kooku loolu nag xam ngeen lan moo ko waral dafa ne kii bu dee kii mooy ñëw bu nekkee guerre bi tàmbali parce que booy dem guerre di dem jihaad dañoo bëgg nga xamante ne commandement bi du taxaw communication bi du taxaw liggéey bi du taxaw nga xam ne ku nekk bu dee bu nekkee armée de terre am na armée de l'air am na gardien bi am na généraux yi am nañ étape par étape ku nekk am na ku lay remplacer au cas où bu américain yi reyee kenn mbir mi lay continuer amul arrêt dafay daw ñii ñoo gëm yàlla yàgg naa leen di wax les Iraniens sont des Perses xam nañ luy guerre ragaluñ luy guerre pare nañ seen lépp même seen jaale lépp la Ayatollah préparé jaale bi funérailles yi ku nekk ci ñoom amul benn commandement boo xamante ne jamono ji may wax ak yéen amul ku ko remplacer leneen li am ca États-Unis ba léegi nii boo jëlee 10 américains 8 yëpp nee nañ bëgguñ guerre ak Iran 10 américains ba léegi nii Trump xamagul ndax day song wala du song mais mbir mi daal compliqué na trop envers li nga xamante ne mooy attaque bi États-Unis bëgg a attaquer Iran parce que États-Unis divisé na bu ngeen xoolee ci biir armée américain yi divisé na ñii d'accorduñ bu ngeen xoolee Pentagone ci gouvernement bi li wër Trump d'accorduñ congrès bi d'accordul ba léegi daal jamono jooju may wax ak yéen lii di Russie seen système de défense anti-aérienne bu gën a puissant la Russie jox li nga xamante ne mooy Iran dinaa ñëw wax leen ban xeetu système de défense anti-aérienne jamono jooju démb le 23 février l'an 2026 avion américain bu doon def li nga xamante ne mooy repérage moo disparaître kenn xamut fan la avion bi nekk ndax gars yi dañ koo daaneel ndax daaneluñ ko ndax dafa réer wala réerut mais jàppale ne daal avion américain bi nga xamante ne xawoon na laal espace aérien Iran
kenn xamatul jamono ji fan la avion boobu nekk américain yaa ngi wër gisaguñ. jox naa leen rendez-vous demain mercredi à partir de 9h 12h seen émission Matinal Plus ci Walf xam ngeen chaque semaine damay dem Walf di fa def ay géopolitique ay chronique actu Sénégal international ci émission bi tudd Matinal Plus 9h ba 12h demain mercredi ngeen xaar commando bàyyi la 25 février 9h 12h Walf nekk. jamono jooju direct lay doon live anda ci chaîne YouTube Walf TV jamono jooju may wax ak yéen ngeen xaar sama live via Facebook commando Baye chaîne YouTube Sénégal 99 TV TikTok bi nag dañ fi ñëwaat ci vidéo yu bëri sama compte TikTok ngeen xaar ko bu baax a baax mais Chine nee na du bàyyi Iran Russie nee na du bàyyi Iran mais Iran daal nee na dernière communication bi dinañ waxtaan ak lii di américains yi waaye cette fois-ci dañuy yónnee ay bataaxal américains yi bataaxal bi nag mu ngi war a am jeudi kon négociation Iran États-Unis dina am jeudi mais cette fois-ci nag par écrit lay doon ndax dinañ jàkkaarloo wala duñu jàkkaarloo ca Oman ak lan moo nar a xew tension bi daal on est sur la ligne rouge maximum de partage cette vidéo. diggante États-Unis ak Iran bu ñu xëyee laale bu mu bett kenn bu ñu ñàkkee laale itam d'accord ci ay accord bu mu bett kenn waaye lii di xeeñ nag moom bu laale amee du ma bett ñu bàyyi ci xel. Trump nag bu tayee day wax lii bu subaa mu wax lii bu ëllëgee mu wax la moo tax fan yële Iran nee woon na baya boo daal ñu wàcc ta takku te bàyyi xel ni hypothèse bu nekk mën naa am ndax dañoo jàkkaarloog noonu boo xam ni bu tayee day wax lii bu subaa mu génn ci waxaat leneen te loolu tamit dëgg la nag wax dëgg yàlla. Trump boobaak léegi li muy wax kenn xamut lan la waxam bari na day mbelmbele joxe na fi ay dala ay yoon yoo xam ni wax na ci dala yi ni buñ ca àggee bu Iran nanguuta d'accord ak ñun ci accord danañ ko def loo xam ne dana ko réccu danañ ko attaqué danañ yàq nangam danañ ko def loo xam doo comprendre daal wax fii jàpp fële patati patata waaye li am solo ba am solo mooy Iran rek réew la moo xam ni ay bañkat lañ xam ngeen ni weer wi ñu nekk muy weeru koor ci la xare Badar amoon jullit yi 300 yu teg rek lañ woon muy 1 ci yenn lim yi yéefar yi ëppoon leen lool nga xam ne xel nanguwutoon jullit yi gañe waaye pas-pas nag ak ndimbalul yàlla moom bi sëñ bi doon wax naan amaddahu rabbul anam bi jundi am laakina isam li adadin laali lihaam ardaw dawi taabudi waaye ñii nga xam ne ñooy Amérique tamit lu seen doole rëy kémtaan gu mel noonee mën naa feeñ te Amérique nag kii nga xam ne mooy xaami nii muy guide suprême bi dégg nga li mu wax nee na ko mënoo ñëw nërmeel Iran loolu mënut a nekk parce que réew moo xam ne lu mat 47 ans mi ngi nii pexe mu nekk yéen a ngi koy def ngir bëgg koo nërmeel mënoo leen koo nërmeel comme du tey ngeen ñuy nërmeel te Iran nag ay bañkat lañ rax ci doole itam néewuñ doole nag waaw néewuñ doole de xëy na Amérique mën na koo ëpp ay matériel wala ci wàll yu bari waaye Iran nag ku pare ci boppam la te it duñ ay ragal nag ay boroomi pas-pas lañ ñu bàyyi ci xel pas-pas nag moo mën lépp. Amérique nag batom boobu nga xam ni moom la tuddee Abraham Lincoln nim ci Madiq Hormuz nag dafa nekk place bu stratégique boo duggee ci commerce mondial place boobu fu stratégique la. Amérique batom boobu yi nga xam ni li muy yeb ci ay membres rek dafay ëpp 5000 personnes jëm kaw batom boobu mi ngi foofu te batom boobu 2 minutes ñett su Trump waxee ci biir négocier bi de day sànniwaale ay menaces ngir wane ni bato baa ngi ci wet boobu. Trump ku xorom la àllarba bii di jàll Trump def na benn réunion woo kilifa yi ay kilifa yu limu ñu bokk ca kii nga xam ni mooy vice président bi ci la bokk muy JD Vance ministre bi yor wàllum bitim réew muy Marco Rubio ca la bokk ki nga xam ni moo jiite armée bi muy chef d'état-major bi muy Dan Kane ca la bokk wala Dan Kane ca la bokk ki nga xam ni moo jiite agence renseignement bi ca la bokk waaye ci biir waxtaan wi Trump dafa teg pression ñaar ñi muy ki jiite renseignement bi ak ki nga xam ne moo jiite état-major bi mu leen tegee pression ki nga xam ne moo jiite renseignement bi moom dafa am lu mu proposé moom lan la proposé mooy pexe yiñ def ci opération militaire ba réussir ko fële ci réew mi nga xam ni mooy Venezuela war nañ ko mën a def fii ci Iran mais kii nga xam ne nag mooy chef d'état-major moom bi proposition boobu daanoo moom lan la wax moom tegul benn proposition politique bu convaincre Trump wala bu daral xelum Trump buy wane ni liñ def fee
ba jàpp Nicolas Maduro mën nañ ko def Iran. kon ñoom xam nañ ni Iran du kee rax ci dolli itam xam nañ ni leen Iran mën a yàqal. Iran tamit fi ne Israël coow li li muy wax ak Amérique yëpp mi ngi naan ko bul yem ak moom rek ci dossier nucléaire bi. xam nga Amérique dafa bokk ci lim proposé Iran roccee ko ba set wecci ci dossier nucléaire bi. yaa ngi dégg Iran nag ci biir négocier bi day mel dafa teg ay ndëgg sërëx te Iran yàgg naa tegal Amérique ndëgg sërëx yu mel noonu waaye kii nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu moom bokk na ci li muy jéem a poussé Amérique mooy jëmmi missile balistique yi sax Iran da cee war a génn da ko war a bàyyi. Israël nag dofut moom am na yeneen missile dong avant missile balistique yi sax am na yeneen missile yu doy waar yoo xam ni Israël xam na ne mi saf waxuma la ak missile balistique yi nag missile yooyu moom li tax Israël di jéem a pousse Amérique pour Iran génn ci loolu moom xam na ko.